bay fala motax yalla moko yalla moma ci hit na moma ci natural man ñu bari dañ fole sax akasa mako fent ay roi de akasa muy tar title bu nice mais man sumay mam sa dañ du fek akasa because all of jaay daf ne teka tekaral bo gis ay xil la won waaw walla alafa xil moy mo manam daw yu metti parce tek su demé na xil na bedalu jelat ñu wax kon ci fann bobu nga nekkon kon dal waaw jelat nga sa enfol bobu bu indi lu wax ñu leneen waaw because sa veri di mala ko xé sax rek amul tek la xasaay la xasaay bi mom dañ ci nekk rek de ma da di tali ya bako yalla di namé arrêté yalla nay yex ta moy dé rek voilà lol moy interview bi nga xamantene ci du bari Okay.